da, da, da. waaye sarax leen ma dal lu tuuti nag. seetal rek bu sa yaay tëddoon fii rek ndax di nga doxale nii te nga baal ma nag ci wax ji kenn sonal ma maas bi déew ñoo ma sonal yàlla nay moom allo yaay. loo wax gaa ñëw nañ. ñu xoolal buy ba man nekkuma fi seen xale boo xam ne bii day nekk à tout moment nit ñi di ko déranger mel ni àddina day bëgg a tukki lii lan la waaw d'accord yaay dégg naa la. booy liggéey nag ngeen ñëw toog nga toog mbaa sa jabar toog mais man nekkuma fi pour loolu yaay loolu dootu amati. du ma magum jëmb boo xam ne noflaay ma war waaw d'accord ma ka wàcc ka dugg ka génn ka tijjee ka tëj teel naa la ko wax nag waaw d'accord ok. lu jar fii doxu ñi kat la ñuy am lu baax meuble yu baax sax dañ ko dul am waxtu bi lu ci nit di roñu dan waa dan na nga def lu jot faama baax na minute nga gis ma dëgg la. monsieur Fall. Fall ça va. monsieur Fall xarit laa. xamu te yaay. non mais c'est pas grave. wata ba sonn. non c'est pas grave c'est pas grave. ça va. waaye maa ngi nii gaañ. mais ba fàtte woo rek régler affaire impôt yëpp rek. déclaré naa lépp. tey sa gaañ la dara de ne t'inquiète pas. ah kon kay sant yàlla mais bon monsieur Fall tey bu gisee tey ma walla fii nii en tant que sama comptable dama soxla woon ay conseil déjà rek gis nga entreprise bi léegi macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax mais nag day baax nag ñu gën a élargir gën a yaatal léegi du coup dama bëggoon def nag benn prêt bancaire moo xool yow lan moo ngay conseil ak yow sa gis-gis. il faut comprendre benn affaire prêt soo ko mënee fay moom ak à temps baax na. bu fekk na nga bëgg a agrandir entreprise bi. excusez-moi allô. waaw Bidew kii yow la. waaw man la. ah soxna si ça va. man yow rek laay topp. yaay. macha allah merci beaucoup. maay sa fan su number one. ndeysaan loolu neex na. yow foo jëm nii sax. fii laa dëkk ci kaw dama fi toxu si. y a une semaine yooyu. fii nga dëkk. man tamit fii laa dëkk ak sam papa. ah bon. fii kontaan naa. maa la gën a kontaan. non bàyyi ma jàppale la. non bàyyi non bàyyi ma jàppale la. ah waaw. waaw baax na nañ dem. merci. waaw man. dan dama busy jot amul lu xewati wax ma lan la lay woote li daan xew rek a xew. xaw ma ko lan la Faama la bañ na ne du toog ci kër gi. fii ñu tuxu si bees fii lu fi nekk ba pare mu tëju fan yi yëpp nanguwul a tijjeeku. yéen daal nii njëlbeenu koor ngeen di bañ déet moom mooy bañ koor. yéen a ko bokk di anamu moom mi ngi ci biir néegam tëju. ñu nga ma xool ko te ñëw cuy lii daa jara woote Faama man la sa nooy neex sa yaay gis nga man. je suis passionnée de cuisine. ah bon. ane waañ bi. waañ baa ngi nii jàkkaarloog yow. ah macha allah. mun naa la ñëw di la assister si waañ bi.
assisté baax na waaye tàggoon ba pare suñ la bàyyee rek nga ñëw. waaw may dem. doo toog. waaw bàyyi ma dem. dama dem tàggu sama papa. waaw. waaw ok baax na. Fama yow daal Fama nii rek yow daal koor ngay bañ début bu ne rek nga wane sa bopp lu ko fi jara mère mën naa ñëwaat. foo jëm ngay boole noonu yow da nga torox yàq nga sa àdduna nag doy na wante sa lal bu kawe bii boo ci yéeg man ne koy tëdd donc moom sama meuble yi fa la ko bàyyi indi meuble yu bees te man meuble yi sax bëgguma ko fii dama fi toog. Fama lu waral lii fii bëgguma fi dara yaay sama yaram ñemewul kër gi. parce que xam nga lu tax fii bi ma fay jógee dama fa bàyyi samay cumikaay suul naa fa gas naa fa yëkkati naa sax lal bi am yu ma tóojoon yëpp mënul ñëw bagage yëpp mën ko fa bàyyi. lan mooy sama cumbukaay yow wóoluwoo sa bopp non man wóolu ma sama bopp de. jabar la bëgg a takk dama laaj ko nga xool dama kër gi looloo tax ñetteel la bëgg a takk. yow kii bu ko mënee dimanche bu jot na takk ñaar xanaa loolu mooy may gaañu chaque dimanche. sama biddéew yi nuyu naa leen koor gi nag tàmbali na de bàyyee na ngi wóor ren nag moom duma def live ay vidéo tutoriel rek laay def chaque jour ak benn plaawam bi may posté ba pare ngeen ay caleen ñu dem. salaamaaleykum. maaleykum salaam. mon amour. oui chérie. ça va. ça va bien. merci. naka sa journée tey. waaye ça va un peu naaj rek. à part que Pa Assane. sama copain bi. Pa Assane. oui Pa Assane dem bëri wax. xool moo ma woo ne moom mi ngi Dakar. ma def kaf. Pa Assane bàyyi lépp ñëw débarqué ñëw bureau. xanaa kon dina ñëw ndogu si. loolu laa wax de. mais xam nga rek xam nga Pa Assane daa bëri affaire nee ma non tey ma invité ndogu. mais suba dina jaar. donc suba incha allah suba dina la xaar. amul benn problème. yow général. t'inquiète pas. xam nga moom li mu foog moo am defe na ne saa yu may tabax rek jabar yi ñëwaat alors que man sama gan yi fii ñëw par année boo xoolee hôtel yi ma leen di dal seen lekk seen naan mais budget boobu ma tabaxee ko sama kër bu ma amatee gan ñu ñëw dal fi mais loolu gënul yenu maana yaa rafetub lay loolu ma wax moo am saa yoo paree pour tabax mbaa ngay réceptionné da nga pare pour takk ñetteel waaye yow di nga xam ne man jablaa sama biir ma téye gis nga fii di nga ma fi nam yow te su ma la ko xel na nga ko gëm doo fi tegati sa du dégg nga mère du dégg nga mais aaya ba pare tëju sa néeg ñaari jabar ba nga koy am pour loolu la kii bu bañee demal ca kee nangu na mu jeex tàkk bu leen ma woowati ci yii nag am na yoo xam ne yéen a ko mën a régler sans man waaw wuy ma woo ko téléphone de wax ak man waa dinaa ko woo wax ak moom mais yow it naxanteel ak moom rek comme moom nga bëgg yow woo ko rek yow xam nga nag mère yaay sama coach yow yaay sama coach waa li ci des daal woo ko rek wax am na loo bëgg a wax ak man yeggoo fa mais xoolal yaa ko mën a yeggali dama bu leen ma woowati ci yii waay di nga ko woo quand même dinaa ko woo man kay dinaa ko woo waaw bi de waaw yaay. noo def ça va maa ngi si jàmm. yaa ngi ci jàmm sant yàlla bu baax. xanaa da nga génn. waa dem demoon seeti Fama ba jàmm. jàmm la alhamdulilah. yaa ngi jëm sa waay maa ngi ci de. yaa yow day moom waañ nag waa ma ne waaw. baal ma toogal ñu di soob macha allah biddeewu démb macha allah mooy biddeewu tey ji may ñaan nag ñu tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim fas yéene yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin amiin. bëgg nag yu bari wàcc la ma gis sa coono lool nag ci waañ wi ma bëggoon nag ren nga wàññi nag invitation yi ren moom def ko rek weekend weekend. waaw premier jour ko Fama toggul. awa yaay. awa yaay.
fecc sa kanam bi nag Fama nag mer nag dafay jeex yow kii fugoo ba tey nag Fama. loo wax. waaw doo fecc sa kanam bi comme ça ba mën a wax ak yow sax normalement. li may doy c'est très simple gis naa ni que waañ bi togguloo te yow yaa aaye tey premier jour quoi léegi comme que instant bi nag sa xol neexul léegi bàyyi man ma gérer waañ bi loolu laa doon doyee. bis yow wax ak yow dem na gis nga waxi waañ bi daa bëgg nga taccat ma ci. li ma gëm laa gëm te li mag li ko may yaram mooy di dal xelam. gan li tax mu def lii xam naa kër gi nag pare naa fi génn naa ci sama loxo man ba keroog may xam li ma xam waa kay. gérer sa waañ miis. bul ma woowaat nag bul ma woowaat ci waxi kër gi. maa ngi jégalu. waa kay maa ngi jégalu nag. benn tuut borom tey ko tuuti tuut borom. ah Fama nag abaana de. woowaat de. wax day jeex nag Fama nag bari nga problème trop. Vidéo. Iso. Waa bi. waaw. premier jour ko rek ma teel. yi mooy heure bu baax bi. ma wax nag nga maye sa sañse. waa bi gis nga. jeex na. wala dama koy yombalal. dama ubbi rek mu wodd rek ma jëlee. mais yaa fi ne de. bàyyi tooñ. acca gars yi durant 30 jours yi vidéo lépp lu muy préparé di ngeen ko am ci Sinabu Izo yee vidéo tey plat bi lan la. tey ceebu jën Penda Mbay bu weex tàll. salaamaaleykum. Ça va ça va. ana vidéo. vidéo mu ngi ci biir. merci. vidéo. waa Philo. waaye yow xaaroo ma. ay ma chérie yow tamit. bëgguma la sonal. xam nga man dama bëgg di fekkee. xam naa loolu. ba changé woo menu bi. du ceeb bu weex nga waxoon. waaw. moom lay togg ni. baax na xam nga baax nga ma bëgg di fekkee nag vidéo bu ma defati lii. waa t'inquiète pas amul problème chérie. kon maa ngi yegg ci biir. waa baax na waay sañ-sañ nga de. yow laa ko tuddee. ah kontaan naa. Bida. Régler. wax yeggagul lii di am yenn yi maa tey li loolu Maas xam nga doon waajo woo nga génn toogal Maas léegi daanee la moom léegi laa doon wax ak ñu teew gis fi lii te booba coono laa koy wàññee weeru koor bii dama ne lundi ba vendredi ñu am intimité ñun ci suñu biir ñu ni neen lay doon invitation mi mu koy def samedi ak dimanche mais ku jot dugg amul sàmba amul demba ñëppay dugg ñëppay génn laa bëgg ngeen noppal ko ci. mais yaay loolu noppal biddéew nga xam nga biddéew joxe lekk moom loolu ça lui fait plaisir biddéew moo bëgg joxe moo tax fii kër gi surtout ci weeru koor gi bunt bi da nga ko ibbil képp ku bëgg mun nga ñëw ndog ba kontaan nga dem loolu xéwal la yokkute la rek. dama leen caabi yëpp sànni ko géej di ubbi bañ a tëjati sama yoon nekku ci
woo leen ku leen neex mais dama bëgg ñu may tibbal man partagé wu ma sama bos naay lekk di desal di denc di lekk di desal di denc. d'accord yaay léegi yow sa waa dina ko dugal ko loolu c'est bon gannaaw ñun tamit ñun ñu jëmoo xool nañ gën a yokki invitation bi rek ah yaay yow dafa partagé bu ñu ko wàññi invitation bi laa yokk invitation kii moom ay nagama naanul. waaw maam dama xoolal ban heure moo jot pour ma dog. du 16 heures ngay dog des na 10 minutes yàggatul. waaw moom tey nga maa xoolal rek. léegi nga ma ko laaj des na 10 minutes laa la wax xanaa xëy na 9 rek. est-ce que weer yu baaxee nga sol. dama la wuyu magum jëmba takk ay lunettes nga naan kan ndax weer yu baax yi nga sol. yaay sama doomu bii ah Manta yaay jàppul yow ci loxo. Fatou Fane dama xoolal ban heure moo jot. takk ma moom tuuti ba heure la ah dog. dog da ngaa war. mënul takk montre ndax yàkkamtee ñëw fii. Fama premier jour koor li ma waxante sa borom kër nga bëgg a weddi samay wax ñëw fii man nga bëgg a gàcceel. bilaa yaa ngi fawe sa sëy waaye ay ca taxañu ma samay tànk dan moo taxañ samay wax ma taxañ sa bos yaay li ma wax du deñ sama loxo ci xal kër ga duma fa toog kër ga samay cumukaay nekku fa jiguma du sama njiglaay duma fa toog i ko dégg nga ma. moo waral nga sañse nii amoo foo jëm si fu dul fii ba tane ji wasa. yow yaa même sama jàmm. ba tane ji wasa. waaw maam dama xoolal ban heure moo jot. Manta lii yàggatul nag. bàyyi ma dem dali. 16 heures des na 18 minutes. Daaw. yow waaye ndaw Samba wax na dëgg nag jàmbaar la jàmbaar la de julli na woor na ba 16 heures day am koor kii jàmbaar la. allo waa Bideew déggal mu naan fu ngeen toll yéen laay xaar Miss kan la Bideew. mooy woote nii di paas na ko. xaaral ma jox la Miss Thiam. ma chérie. man moom malheureusement je pourrais pas venir. waaw déglu ma xam naa ne bëgg nga ma ñëw mais prochainement dinaa ñëw. ay Bideew comprendre ma yoo xam nga yow kër nu mu yor kër nu mu métti wi ak bay Bideew mun na ko fi bàyyi moom kese. d'accord ma chérie allez bisous. mu ngi mer. allo mooma moom. mu ngi xuntu rek. gis nga. chéri nag wax na dëgg. non su ma sañoon ñu préparé ñun ñaar ñëpp nga jël bébé bi ñu dem. man xam naa ne weeru koor gi yow kër Bideew ngay wër. kan ngay togg Bideew ngay wër ci koor gi dama rek xam naa la dan. te yow nga ne fi. te yow nga ne fi. xam naa la demal rek. wuy ma ba nga duggee ci kër gi laa toog nag yow xam nga loolu sax. ah. baax na. yow rek say plan. yaay pare naa de ma defar. du tibbal noonu. tibbal. maa suuxuma la woon ñu may ber. ah yaay wax ma ko dara de. demoo ko kaaf yow. non non yaay nga defal ñëpp ñu reerandoo moo gën. waaye yaay yow loolu lay ber mel ni da nga feebar yow pourquoi ber. yow sa yoon newu ci. dañuy reerandoo ensemble sama yoon a ngi ci laal. reer leen suur naa. bàyyi ko mu suur nga yekkal moromam suural. bi dee dama defal reer. xaaral yaay ma tibbal moo gën. yaay doo bañu reeru loolu boo reeru ba wala bàyyi rek loo reeru te moo gën a sakkan. waaw def na. gàcce na sa doom gàcce ruy naan. waaw. man sa kër gi moo neex dafa neex dafa du kër gee du ma jooy de. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell. seeni magi maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen tàmm di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. togg ak magi du aajoo nga siy def xorom. togg ak magi mooy neexal sa àdduna.
waaw waaw jéegu kii abaar gi ay ñaaf boobu plat bu rafet waa kii lu mel ni koy ràccal gan ni manta kaay rek da nga sokke ci sa tërënd andi kii bi joxal xale bi kudd na nga lekk dégg bu baax bu la ci kenn ëppale yow it dee si pare yaa leen ci ëppale soo ngeen doon xaaro waaye bu ngeen doon day gaañ allez bon appétit. bon appétit maman vas-y vas-y yaa bàyyi jën bu mag bi yaa jaay bàyyi jën bi ngay toxal bi